Media yëllaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media ak itam mooy ki nga xam ne mbir moom saa yu ca xasee bay sóoba rek da cay jëme nu teeng a teeng ñoo xam du ca yombal dara du ca maslaa dara nga xam ni moom la mu nekk keneen ku ci nekkut daf koy jural day ñaaw njort ci yow ak di la xeeb loo def lu mu rëy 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 li mu ñàkkal ko solo ndax mu am na ñoo xam ne buñ la xasee ba dingat rek moom jeex na lépp loo mën a def pour ñoom baaxut te ñoom lépp luñ def baax na loolu nag mooy àtte ci ñàkk a maandu ndax bu nee al wasatu huwa al adl mooy lépp da nga koy teg ci ak maandu waaye saa yooy jàppe ne yaa nekk ci yoon wa ki ne nekkul ci yoon boobaa dangaa ñàkk a maandu ja sa àtte boobu bu ko defee bokk na ci yi nga xam ne moo koy sabab li ci ëpp nag mooy réere diine ndax diine moom boo ko réeree mën nga caa def ay njombe yu bari mën nga caa def ay looxoot yu bari jàpp ne yaa ngi ci yoon te fekk na ko diine jàngale ak na nga ko jàppee daa bokkewut noonu kon li nga xam ne mooy ci ëpp solo wala boog ñu ëppale leen ko yóbbee mooy réere diine ak ñàkk a xam li ñuy tuddee maqaasidu sharia mooy attee sharia ndax xam maqaasidu sharia mooy tax mbir léeg-léeg ñëw ci anam gi situation bi mu ñëwee nga ni lii de dagan na ndax maslaha bi mu àndal waaye mu ñëwee ci geneen anam nga ni léeg-léeg daganut ndax da ngay gis maanaam mel ni mbir am tey jii ñu ne dagan na ci moom ci geneen anam mu ñëw ñu ne daganut ci moom fekk boo xoolee lépp dafay delluwaat ci maqasid yi loolu nag dégg usul li ñu tuddee usulu diin wala usulul fiqh xam ko dëgg-dëgg moo lay mën a baaxee ci nga mën a àgg ci yooya ndax ci diine dañ la lépp loo xam ne am na maslaha ànd ak urfu ñu baax koo jëfandikoo ñu baax koo jëflante ci suñ biir loolu dagan na waaye fekkee dañoo xool maslaha boobu ëmu ca wala nekkul urfu loo xam ne ñuy jëflante la ci aada bu ko defee ñu ne daganut nga xam ni kon li ñuy sukkandikoo dañoo delluwaat ci li ñu tuddee maqsad ba ndax sariya bu ñu lay wax maqasid li nga xam ni ci lañ sukkandikoo ba tëral àtte yi dañ naa li lépp luy sàmm intérêt nit ñi la nga xam dañ naa li diine buy yoonal dara da ciy xool nit ki loo xam dafay sàmm bakkanam loo xam day protéger sa alal ba nga mën caa am la nga xam ne mooy àqam kenn du lekk sa àq ci lu dul noonu mooy loo xam day sàmm sa diine sàmm sa bakkan sàmm sa njaboot waaye xool la nga xam ne itam moo gën a baax moo la gën a arrangé ci say maslaha bu dee diine loolu lay sàmm wanteel loo tax ci anam yooyu ñu ne ci anam gii mën naa dagan ci anam gii du dagan ndax lekk mbedd am na fu muy dagane ci yow waaye du caaganee ci anam yëpp lay dagane am na ci loo xam ni am na ci yoo xam ni daruura yi lañ koy tuddee am na yoo xam ne xaajiya la am na yoo xam ne ay taxsinaat la waaye yooyu yëpp nag la nga xam ne moo koy jàngale mooy usulu diin ki nga xam ne nag moom dafa ëppal ñaari ci diine moom yooyu yëpp du ko xam moom day ñëw jàpp ci dara rek jàpp ni mbir moom nii la war a demee te léeg-léeg nusuus yi itam bu dee teg si sariya dafa am yoo xam ne moom dafa laaj xóotal ndax am na lu ñu tuddee zanni yu dilaala am na qat'u yu dilaala am na loo xam dañ naa sarixu dilaala la am ci loo xam ne xafi yu dilaala la yooyu yëpp bu ko nit ki xamante ne moom day ñëw yem ci maanaam kaw mi rek bu ko defee dal di jàpp loolu te jàpp ne moo nekk ci dëgg ka nga xam ne moo gën a xóotal bi nekk ci moo jàpp ne kooku nekkul ci dëgg kon lu ci bari li ko sabab mooy ñàkk a xam ak ñàkk a dégg àttee sariya yi loolu bokk na ci li nga xam ne ay sababam la am na benn xadis koo xam ne dafa ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi di wax ak ñoom di leen waar ci wàllu diine muy ko dëgër fit nag ndax ku toll ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga nekk ci kanam naa ko ittaqillah ya rasulallah yonente bi am loo xam mu ne ko cey yonente bi yàlla bi tey ngaa ragalal yàlla waaye yonente bi moom ko mënoon a maîtriser boppam la koo xam da waa gi waaye bokkoon na ci la mu wax ci xadis ba dafa wax ne innahu yaxruju min di hada xawman yatluuna kitaaballahi ratban laa yujaawisu xanaajirahum yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min arramya la in adraktuhum la aqtulannahum qatla samut ni am na ñoo xam ne sama jataay bii la ñuy génne wala ci sama kuréel gii la ñuy bokk mooy ñoo xam lislaam dañuy woote woo waaye dañuy dem ba ay jamono bu ñuy jàng alxuraan fenn ci seen xol du leen ko toll nit kay saa yu jàng alxuraan nga xam ne xolam du nooy du ca jariñu war naa mën a seetaat boppam bu ñuy jàng alxuraan fenn la leen dul yegg ñoo xam ni diine day nekk nii ñoom ñu nekk ci geneen wàll ga nga xam dañuy génn ci diine complètement comme ab fett mooy balu fett bu fekkee da nga koy jël teg ko ci li ñuy tuddee xala am na li ñuy tuddee xala nga xam ci ngay teg balu fett bi moom boo xàccee ba mu sës boo bàyyee rek maanaam fett gi day dem bu ko defee fett gi ak xale gi dañuy teqali ko mu ne am na ñoo xam noonu la ñuy génnee ci diine
nga xam ne diine turwaa fa nekk waaye lenn diine jëfuñ ko lenn diine waxuñ ko mu ne ñooñu de saa yu ma demee ba tolloog ñoom jamono wallahi danaa leen rey comme nin reye woon nit ci samut nga xam ne kon nit ke ndeke mi ngi ci diine ëppal ci ëppal goo xam daa génn diine bu yàgg te yëgu ko génnale diine bu yàgg te yëgu ko bokk na ci yooyu itam li ñu tuddee al axsu bil mutashabihat alquran mu la wax huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim shay'un fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili loolu nag dëgg-dëgg mooy ni nga ko gisee ci suñu yenn mbokk yi nga xam daanaka toujours ñu ngi jonjoog ñoom te dëkk ak ñoom nee na am na ñoo xam dañuy seet yi gën a lënt ci alxuraan ndax alxuraan dafa am lu ñu tuddee al muhkamaat mooy yi nga xam dafa jëm ci wàllu attey sariya yi nga xam ne yow booy jëflante ci sariya dañuy sàkku ci yow nga dellu ci atte yooyu xam lii mooy lu dogan lii mooy lu ñu sopp lii mooy lu aram lii mooy li war waaye ñoom nag dañ fay bàyyi yooyu yépp dem ci yi nga xam ne mu ay mutashaabihaat la dem ci jëmmi suñu borom yàlla jëmmulaak yàlla dafa ami loxoog am na benn téere bu ma yoroon bu tuddee tanaqudaatul wahabiya mooy seeni tanaaqudaat maanaam seeni wax yu wuute yi nga xam ne moo am ci seen biir am koo xam ne ci ñoom ku siiwale ci ñoom dafa wax ni yàlla képp koo xam ne yaa ngi koy jëmmal naa dafa am loxo des laa war a rey ndax da nga génn ci diine moo fekkee ci ñoom koo xam ne ku ko jegale te ñu jàng ci moom la de ni lillaahi xamsu asaabi yàlla juróomi baaraam la am yooyu nag mooy dugg ci yi ñu tuddee ay mutashaabihaat ndax yàlla lu ne melaloon ko ndax dafa am ci alxuraan aaya yoo xam dañ naa dafa nangu taawil ba dee ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa dañuy taawil aaya yooyu comme fi suñ borom di wane ni men dafa am jëmm wala men dafa am loxo nga xam ne bu naa yadullaahi fawqa aydihim dañ naa loxol yàlla ndax suñ borom ko am loxo la bañ ko koy melal fekk ñee bu ñuy wax dañ naa kàttanug yàlla maanaam buñ jàppee ci mbir nekk ca kàttanug suñ borom dana ñëw war lu si leen buñ ne kullu shay'in haalikun illa wajha ñu ne kon suñu borom dafa am kanam bu ne suñu borom ne summa stawa ala al-arsh yàlla dafa yemoo ci arsh ñu ne kon suñu borom dafa toog ca kaw arsh loolu ban ko laajee al imam Malik nag dafa am yoo xam ne ñoom daawuñ nangoo dugg ci li ñuy tuddee ay mutashaabihaat mooy yi nga xam ne suñu borom da koo wax boyal ko te leerulu ci dara yooyu dañ koy bàyyi noonu waaye ñoo xam nag dañuy dugg ci biir di ko lëñbat yooyu la ñuy tuddee ay mutashaabihaat am na ñoo xam nag ci yooyu la ñuy jàpp ñoom bu ko defee di réeral nit ñi ak di ko utiliser nam leen neexee bu ñëwee ci imam Malik laaj ko naa ko suñu borom bu ne yemoo na wala toog na ci kaw arsh loolu nuñ ko mën a dégg imam Malik dañ leen al istiwaa'u ma'luum maanaam toog ci palaas yemoo moom kooku lu ñu xam la waaye nan la ko suñu borom defee nag xamuñ ko wal kayfu majhul daan ni wa su'aalu anhu wala wa su'aalu alayhi bidaa daan di ko laaj sax naa nan la suñu borom toogee ak nu ma fa nekk ak loolu moom bidaa la mooy xamuñ ko ci diine maanaam xamuñ ci diine du dugg ci yi nga xam ne ay mutashaabihaat la ndax am na yoo xam ne ci alxuraan yonente bi nga xam ne moo xam lépp sax daa leeral leen ci alxuraan am na yoo xam ne da koo bàyyi noonu moom leeralu ko waaye yonente bi boo xoolee atte yu bari yu ñu mën a dellu ci moom yu mu leerale alxuraan boo xoolee dafay dugg ci wàllu ahkaam yi kon bokk na ci lëntug ñooñ ñi nga xam dañoo ëppal mooy dañuy jàpp ci ñuy tuddee al mutashaabihaat waaye yi nga xam ne mooy muhkamaat yi ëpp solo nag moom dañ koy delloo dañ koy bàyyi ginnaaw nga gis ne kon réerug ñu bari ci ñi nga xam ne dañoo teengal ak jeng gi nga xam dañoo jeng wàcc ko yoon la leen lislaam sant ñu ëppal ja kon li ko sabab ci anam googu lay delluwaat lu mel noonu ba tey Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu waxoon na ko ne innahu sa yati unaasun yaxusuunakum bi shubuhaati alqur'ani fa xusuuhum bi sunani fa inna ashaaba sunani a'lamu bi kitaabillah ne dana ñëw de aw nit woo xam ne ñoom dañuy jàpp ci li nga xam ne mooy lënti alquran nee na ba boobaa nag yéen na ngeen leen téye ci sunna mooy na ngeen seet la nga xam ne moo leer yonente bi jàngale gi sunnam ngeen téye ca loola bu ko defee de lay ak ñoom ca loola de layante ak ñoom ca loola waaye bu leen dugg ci mutashaabihaat yi ba mu waxee loola ba noppi daan ni fa inna ashaaba sunani a'lamu bi kitaabillah ñi nga xam ne ñooy waa sunna ñoom ñoo gën a xam téere bi yàlla bi ñoo gën a xam li nekk ci téere bi waaye mbiru suñu borom moom kenn du ca dugg di ci lëñ bët naa yàlla daa am jëmm ak daa ami loxoog loo tax ñenn ñu tuddee la ahlu tajsim mooy ñi nga xam dañuy melal yàlla ak di ko wutal jëmm Sëriñ Tuubaa waxoon lam yaku zaatullahi jalla jurma man zannahu jurman fa abda jurma yàlla nekkul jëmm ju ni léng te képp ko njort loolu jàpp loolu xamal ne yow sa bopp maanaam yaa nekk ci loraange yaa nekk ci tooñaange lam yaku zaatullahi jalla jurma
bu ko defee lu mel noonu ba taal imaamu Saatibi leeraloon na ko nee na bokk na ci li nga xam ni ñoom ñooñu dañ koy def ñoom ñi nga xam ne ñoo ëppal ci diine daan ne ko ñuy wax ibnu wax bi génn na xadis boo xam da koy jëlee ci Bukayr moom dafa laaj Naafi ne ko ana lan mooy xalaatub Seydina Ibnu Omar lan mooy xalaatu Ibnu Omar maanaam ci xaruuriya maanaam xeet la woo xam ne ñoom daanaka dañoo génn ci diine ci xeeti xawaari ji la dañ ci ñëw léegi daan dafa gis ni ñoom ñoo yées ci mbindeefi yàlla yi ndax dañoo dem ci aaya yi nga xam ne suñu borom da ko wàcc ci yéefar yi ñoom ñu jël ko dal koy tatbiix dal koy appliqué ci seen mbokki moroomi jullit suñ mbokk yi ci bari noonu la ñuy def nag ak ñoo xoromu waay gis naa ko ci tekk aaya boo xam ne moom suñ borom ba mu koy wax maanaam yéefar ya la ko moomale waaye moom da koy jël maanaam appliqué ko daan ci waa tasawuf nga xam ne maanaam ci ñun la moomale aaya yooyu aaya bi suñu borom di wax ne wa laqad dara'naa li jahannama kasiiran min al insi wal jinni lahum quluubun laa yafqahuuna biha wa lahum aasaanun laa yasma'uuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha nga xam ne suñu borom daa dem ba da leen a melal ak bàyyi ma daan ne bàyyi ma sax a leen tane in hum illa kal an'aam bal hum adallu sabila nee na jahannama moom li tax ñu bind ko suñu borom nee na dama koo jagleel ñi nga xam ne dañoo am ay xol waaye duñ ci xalaat dañoo amee xel waaye duñ ci xalaat ami nopp waaye duñ dégg duñ ca nangoo dégg lay dëgg ami bët waaye dañoo gëm patus nangu ñoo gis lay dëgg daan ne ñooñu ay bàyyi ma sax a leen raw daan ne ñooñu mooy ñi nga xam dañoo sàggan gis naa ko jël même aaya te kooku bokk na ci ñi nga xam ne moo ko waxoon ñëpp ko xam nga xam ne que kañ gën a jàpp ci ñi dégg alxuraan ca la bokk waaye bi muy tafsir ba àgg ci aaya boobu dafa wax ne aaya bii moom sori wut ak ñi suñu mbokk yi nga xam ne moom dañoo wax ne dañoo nekk ci diine waaye nekkoon ci diine nga xam ne ñoom ahlu bidaa dañu def am ful la ba tey tuddee seen bopp ahlu sunna tuddee ñu ahlu bidaa am na gaa yoo xam ne ñoom noonu la ñuy doxal noonu la ñuy def mu ne nag bi ñu laajee Ibnu Omar lan mooy xalaatam ci ñooñu dafa wax ne ñooñu ñooy yées ci mbindeefi yàlla yi ndax dañuy jël aaya ji nga xam ne ansalaha llaahu fil kuffaar summa yutbiquunahu ala al mu'miniin bu ko defee dañ koy jël nag aaya yooyu la di ko appliqué ci ñi nga xam ni ñoom ñoo gëm yàlla bu ko defee ëppal googu day yóbbi ci nit ki day gaaw lool ci mu génne nit ki ci diine moom ko def lu wuteeg la mu nekk rek mu ne yow nekkoo ci diine wala mu ni doo ab jullit ndax ñoom jàpp nañ ne dañoo dégg sunna ba lépp la yonente bi waxoon doon ko dund ñoom ñoo ci nekk képp ko wuteeg ñoom nag yaa ngi ci ahlu bidaa te bidaa dañ koy wax woyefal ko waaye xamul ni sax dëgg bidaa mooy lan ndax bidaa bu ñu ko waxee mooy la nga xam ne moom amul cosaan ci diine nga xam ne amul fenn foo mën a jaar ba layal ko loolu moo tax seenu wet di bari lu nit ki def rek bu dee gàmm ñu ne gàmm dëgganut dafa araam boo nee màggal ñu ne màggal dëgganut dafa araam loo wax ñu ne dafa araam te ñoom ñi naa dafa araam am na seeni sëriñ yu ñuy màggal ak di leen wormaal am na seeni sëriñ yoo xam ni lu ñu leen wax danañ ko def lu ñu wax ñu jàpp ne loolay dëgg nga xam ne seeni sëriñ moom ala kulli haal maanaam ci misaal moom dañu juum loolu lañ jàpp bu ko defee bokk na ci li nga xam dañ koy topp itam comme aaya bi suñu borom di wax ni wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaayka humul kaafiruun képp koo xam ne dafa àtte lu bokkut ak li suñu borom àtte tëral ko ab yéefar la nga xam ne ñoom nit day àtte benn àtte juum ci sax ñu dal dina kaafir la te yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan la waxoon daa waxoon ni képp koo xam def na ijtihaad te ijtihaad mooy sonn ci sa xalaat mbir mi dafa doon lu bees loo xam ni amul ci alxuraan loo ko mën a delloo amul ci hadis noo mën a delloo waaye nag am na ci xam-xam loo xam ne boo ci sukkandikoo mën ngaa fexe bu wutal ko àtte moo ne ki def loolu ci ab àtte nag maanaam bu fekkee àtte na lu jub am na ñaari tuyaaba ndax àtte ga mu àtte lu dëggu ak sonn ga nga xam def na ko ba mën koo génneel àtte daane bu fekkee daa ijtihaad nag juum boobaa dana am benn tuyaaba te mooy ijtihaad mooy sonn ga nga xam ne sonn na ko ci mbir ba ngir wutal ko àtteeb sariya ngir mën koo delloo ci sariya ñoom nag ñu ne képp koo xam ne àtte na doonte danga caa juum sawara nga jëm ab yéefar nga du loolu mooy ëppal ci diine loo xam dañ koo teg ci règlement bi yow nga ñëw wut ca sa déggino bopp dal koy yóbbu feneen bu ko defee nag aaya boobu dañ koy jël boole ko beneen aaya ba suñu borom di wax ni summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun ñi nga xam dañooy wedd yàlla dañuy bokkaale suñu borom mooy dañuy jël loo xam du yàlla di ko bokkaale ak suñu borom kon ñi nga xam dañuy jaamu ay xiram nga xam ne xiram la ñuy yatt ba mu toll jëm jëleen neex bu ko defee ñu jël ko di ko bokkaale ak yàlla daan ni kon ñi deesa dañooy jël leneen dañoo gëm seeni sëriñ ba dañ leen yóbbu dañ leen teg léegi palaasu yàlla ba pare àtte loo xam sariya lii la ci àtte ñu àtte ko neen daan ni kon ñoom ay yéefar lañ bu ko defee loolu nag moo leen di yóbbi ñu daal di yóbbi daan ne xeetu lislaam yépp dañooy weddi nga xam ne ci misaal daal ñoom ñooy lu ñu tuddee alfirqatu naajiya
dañ koy wax ndax yonent bi alayhi salaam daa masoon a wax ni dana dem ba kuréel dana mat juróom-ñaar fukki kuréel ak benn waaye benn képp a cay mucc ñu tuddi leen benn képp moo ci mucc sawara ñu tuddee ko alfirqatu naajiya ñi nga xam ne dañoo ëppal matu tarifa maanaam pour ñoom ñooy kuréel bi nga xam ne ñoom mucc ñi des ñëpp sawara lañ jëm te saa yi ñuy wax daanaka boo xoolee ñaari façon wax yooyu moom la ñuy wax alfirqatu naajiya pour ñoom mooy ñoom bu ko defee loolu mooy sabab nag am na ñoo xam dañ cee boole fitna ju méttee métte nga xam ne ñoom dañuy xeex ak seen moroomi jullit am na ñu fi daa tuddee ay islamiyuun ñoo xam dañoo topp bàmmeel ak armeel yi di toj ndax nee nañ armeel kenn waru koo tabax di dem ci ay jàkka yoo xam ne ñañ fiy julli dañuy bokkaale yàlla jàpp jàkka jo toj ba mu mokk jàpp nit ñi di rey mooy yi nga xam ne moo sos daanaka boo xoolee kuréel yu bari yi nga xam ne moom léegi ndax ay mouvement yu baree bari la kenn ku nekk anam jàppi diine yow bàyyi fi yéefar yi nga xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ alxuraan gëmuñ julli gëmuñ dara nga bàyyi leen fi dem ci sa mbokki julli daan dañuy bokkaale yàlla jàpp di rey di toj seeni jàkk loolu la kenn xamul mooy lan bu ko defee nag dañuy wax ne tataru fu mu cosaanoo dëgg ci diine nag mi ngi tàmbalee ci xawaari ji donte yonente bi alayhi salaam daana ko junj daana wax ne bu fi jógee moom fitna ju bari dana am fitna jëpp ma nga tàmbalee ci ba nga xamee ne rey nañ Seydina Usmaan radiyallahu anhu booba dafa am ñu taxaw Muawiya ibn Abi Sufyaan daan ne dañoo war a lijjanti ki nga xam ne moo rey Usmaan Seydina Ali daal di taxaw Seydina Ali ñu bari ànd ak moom di xeex dem ba yàgg mbir mi politique dugg ci ndax bu dee Muawiya ibn Abi Sufyaan moom mbirum politique la gëmoon dem ba yàgg ma ni woo Seydina Ali daan ne ko léegi nañ dem ci attiwoo ci téereb suñu borom bi attiwoo ci téere yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ñu fol leen bu ko defee maanaam laaj nit ñi kan la ñuy tànn bu ko defee ñu tànn jataay boobu bañ ko wootee nag Seydina Ali moom xamoon na li xew borom xel la xam ne ni ab politique lañ ci jël maanaam pexe lañ ci nam waaye ñi nga xam ne ñooy xawaarij ñi nga xam ne ñoo mujj génn ci moom ni ñoo ko manee daan ne ko ñun nag duñ ànd ak yow di xeex ngir diine ñu waale ci attiwoo ci téere suñu borom mi nga ne doo dem forcé ko ni ko nag far force na ngay dem jataay ba ñu ne bu fekkee Muawiya yeb la ne dana doy Seydina Ali bu fekkee yeb la ne dana doy Seydina Muawiya xool ka nga xam ne moo ko gën a doy ci wàllu politique mooy yebal ko mooy Umar ibn al-As Seydina Ali bëgg a yebal kenn ñu ne ko Moussa al-Ashari nga yebal Abu Moussa al-Ashari te Abu Moussa al-Ashari moom xam nañ daanaka niñ koy waxee daanaka sëriñu diine la woon mu xamul lu bari ci wàllu politique gars yi manee ko topp ko ba danga ko yóbbu ma dem loolu nag indi ba nga xam ne loolu am nag ñoom ñu dal di génn daan ni ànduñu kenn léegi ànduñu Muawiya ànduñu Seydina Ali ànduñu kenn ca lañ dem ba dañ doon tër am pexe sax mën a ngir rey Seydina Ali bàyyi ba mu génn di julli suba ca fajar gi am ko làqutu Abdurrahman ibnu Maljam ànd ko ñuy wax ibnu Shabiba naka la génn rek ibnu Shabiba moo ko song dal koy dóor jaay sa ji ma dal di tëdd ci suuf ibnu Maljam dal di jël paaka ba nga xam daf koo tooke jam ko Seydina Ali ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor am na ñu ne fukki fan ak juróom-ñeent nga xam ne ay fan lañ ca teg bañ demee ba ca ñaar fukkeelu fan ak benn ci weeru koor wa ci la Seydina Ali génnee àddina Muawiya doon nañ ko jéem a rey waaye ko doon def antuwut kan booleeg Umar ibn al-As ngir mu rey ko moom da ko doon tëru ngir buy julli suba mu rey ko ba mu koy tëru far fekk Seydina Umar ibn al-As génnut dinaa ko yàlla dogal koo xam ne répond ak ku répput booba dafa yebal benn naayibam bu ñuy wax xaarija bi mu génnee di julli ca la ko waaji bettee dal koy rey bi ñëwee wax ko Umar ibn al-As mu ne ko aradtu amran fa arada allahu xaarija loolu dañ koy faral di léeb ñoom arab yi daan ne ko Omar la bu ko Omar ibn al-As waaye nag yàlla dogal na xaarija fekk na moo repp nga xam ne ñoom dañ doon def ku ñu contre rek dañuy wër di la rey di taal ay xeex Seydina Ali xeex nag ñoom ay xeex yu méttee ñoom waa xawaariñ yooyu bu ko defee dañuy dem koy tënk ci ñi nga xam ne mooy xeeti tatarruf yi boo xoolee nag ay xeet yu bari bari la am li ñuy tuddee at-tatarruful fikri seen saa yi mu ngi koy junj ci njëlbéen gi mooy ki nga xam ne diine moom da caa demi xel nga xam ne ay idéem la jël rek moom jàpp ne lii mooy diine nga xam ne la gën a rafet ci xelam moom noonu lay tànn dal di demee noonu bu fekkoon sax yem na ci waaye am na koo xam li mu jàpp nañ ci des ñëpp ñu ngi ci njuum te day jéem a dox ci li ñu tuddee al-inhiraaful fikri yi mooy day jéem a détourner nit ñi maanaam ngir indi leen ci xalaatam kooku biñ ciy misaal mën nañoo tënk ko mel ni kii ngóor si ñuy woowee Seex Saaxo yow sax ñu naan Seex Mbàkke Saaxo Seex Saaxo
nga xam ne moom dem na ba gëmloo nit ñi ko topp ñi leen julli moom ñaari rakka la maanaam julli yëpp tisbaar takkusaan yëpp a ci yam ci fuñ ko teg mooy dañoo taawil aaya man li may wax ni maanaam ñàkk dégg gi ñàkk xam gi mi ngi noonu dañoo dem ci alxuraan aaya yoo xam ne xamuñ ci dara ñu jàpp ko dañ koy taawil wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salat daal ni lu ñuy jullee wàññi ci julli amul waaye gàttal julli la ñuy wax julli yëpp mu def ko ñaari rakka ñooñu la ñuy tuddee quraan yi yoon ñoom lépp loo xam ne yonent bi wax na ko seen yoon néewu ci alxuraan la ñuy lijjanti as-sab'ul masaani ba tey ñu jàpp ko bëgg ko firi daan ne mooy as-sab'ul masaani mooy ñaar yi maanaam bëgg ko tekkee ñaar rakka yi nga xam ne ñoom la yonent bi wax lijjanti wuñ ko hadis lijjanti wuñ ko dañuy wax ne lépp lu mën a doon nañ dellu ci alxuraan mas naa ko woo di ci jokkal moom jenn wax ju garaaw ñu fa mosoon a wax waaye booy jokkal moom ni muy waxee rek nga xam ne kii moom sànku na nga xam ne lim tër lépp moom ci ay idée la ko tër ci ay xalaati boppam la tegu ci ay xalaati ñi nga xam ne ñoo ko topp di yàq ay nit di sol seen bopp yi loo xam ne amul ci loolu lañ nekk waaye da nga xam ne ñii moom dara rëy diine niwut ci ñoom dara rëy pas-pasu diine niwut ci ñoom waaye ñoom ci ay idée la ñuy doxee loolu bokk na ci li ñu tuddee at tatarruf al fikri bu ko defee ñi nga yërëm nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo dem ba dañ leen a fëkk ndeysaan sol ci seen bopp loo xam ne xaju ci bu ko defee dañ leen di topp xoola ba tey ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee yàlla yi ñoom itam boo xoolee lu ci bari ci yi nga xam ne ñu ngi koy def ñoom itam lépp dafa tegu ci xel yu ci bari waaye ñoom li ci gën a metti nag mooy dañuy askanoo ay murit ay murit la ñuy askanoo nga xam ne ci biir kuréeli murit jàpp na ñoom ci lañ bokk ba pare di def yoo xam ne boo xoolee dafa safaanook sariya loolu ba tey boo xoolee moom itam bari na ay mu'taqadaat yoo xam ne ay mu'taqadaat faasida dañ koy tuddee am na lu ñuy tuddee at-tatarruf al-ijtimaai mooy ëppal ci wàllu social kooku nag boo xoolee lu ci ëpp moom dafay dellu ci wàllu waaso yi ndax fi ne boo xoolee waaso yi li ko jur ba nit ñu bari di ci jàpp ak noonante ak ñàkk ak di jomb di goralante ak ñenn ñi fi ne boo xoolee ay métier ko jur ndax kii day yat daa nekk ci métier yat ba yàgg ñu tuddee ko lawbe kee nekk ci métier tëgg ba yàgg ñu tuddee ko ëpp tëgg wala ñeeño kee nekk ci wàllu uude ba yàgg kee nekk ci wàllu di defar ay derek lu ñu demee di defar ay derek di wulleeg yu ne demee dem ba yàgg ñu tuddee ko uude léegi nag dem ba loolu jur ay waaso ci seen diggante boo ko defee bu nee géwal nag moom mooy ki nga xam ne xëy na moom day topp wàllu askan di xam nit ki fa mu bokkee ci askanu nangam bu ko defee boo koy tagg man di dellu ci yow wala yu mel noonu léegi ñu dem ba seetlu ko ay waaso nag bu ko defee kii moom itam ñu tuddee ko géer ñu naa géer la kii géwal la kii ñeeño la kii tëgg la kii lawbe la kii nangam yooyu ñu seetlu ci ay waaso nag ba nga xam léegi dañoo dem ñoom seen bopp dañuy jombalante mbiri ci seen biir bu fekkee masalan géwal bi dafa dem ci tëgg bi ne dama bëgg soxna dama bëgg goralante ak ñoom bu demee ñu ne ko ñun nag wax dëgg yàlla deret piir lañu yor sunu deret géwal du ko rax ñoom na la ñuy doxee ñi nga xam ne ñooy lawbe yi ñoom itam buñ bëggee soxna ci ñi nga xam ne ñooy rabb ya bu ko defee rabb ni ñun moom dañoo yor deret yoo xam ne wax dëgg yàlla lawbe du ko rax deret ju seen lañu yor bu ko defee dañuy dem maanaam ba loolu dañuy jël ay baaraas teg ko ci seen diggante te yooyu yëpp nag dafay dugg ci li ñu tuddee tatarruf yooyu sariya santaane wu ko sariya lim santaane mooy loo xam ne dindi baaraas yi nekk ci diggante yi ngir nit ñi mën a booloo mën a ànd doon benn man di jàppalante saa yu ñu wutee yoo xam ne ay baaraas la yoo xam diine indiwu ko bëgg koo teg suñu diggante rek boobaa léegi dafay yàq lu bari boobaa loolu dafay indi ay yàqu-yàqu yu bari bu ko defee loolu itam lu yaatu la ci mujtama bi loo xam ne itam lees war a lijjanti la bu ko defee ki nga xam ne moo ëppal itam am na benn xaayida bu am solo ci diine boo xam ne ci lañ war a delluwaat al imaamu Shafii moo ko waxoon al imaamu Shafii ne woon na xawli sawaabun yaxtamilu lxata wa xawlul muxaalifi xataun yaxtamilu sawaab mbir yi bu ñu ko jàppee noonu rek mu woyof ndax nee na man li ma jàpp ne mooy dëgg ci àtteb sariya ba ma jël ko nga xam dama cee doxi ijtihaad ba teg ko gëm naa ni lii mooy yoon gëm naa ni itam mooy li jub waaye firiwut ni keneen amu ci xalaat bu fekkee keneen gis na ci am ci xalaat itam boo xam dafa jàpp ne njuumte la ba tey mën naa nekk njuumte kon jàppal ni lii mooy li baax waaye nit ki itam mën na joxal moom gis ci njuumte daan ne keneen nag la ma jàpp koo xam ne dafa wuteeg man damaa jàpp ne daa juum ndax man li may gis bokkut ak la ma gis waaye teewul njuumteem kooku mën nga koo lëñ ba dem ba ci biir itam maanaam mën naa jamtale ba tey lu wér la lu jub la kon boroom xam-xam noonu lay doxee day jàpp ne kon li nga xam ne indi na ko
moom la jàpp muy lu jub waaye nag mën naa jamtale ak njuumte itam waaye nit mën ngaa jàpp ne dafa juum fekk la nga jàppoon dafa juum ba tey mën naa jamtale ne sawaab ma nga ca tam mooy lu jub la lu baax la. kon bu ko defee loolu mooy yoon wi nga xam ne boroom xam-xam ci la war a jaar boroom xam-xam boo xam ne dafa yaatu ab yër dafa bari gëstu dafa jàng mooy ki nga xam ne dafa yaatu dënn te day xajoo ñu bari la nga xam ne da koo xalaat keneen xalaat lu wuteek moom du tax mukk mu foñ ko wala mu daw ko waaye teewut da koy nangul loola. bu ko defee moom li ci am solo rek dañ naa diine moom lépp loo ci mën di indi di ko teg ci taabal dina nekk loo xam ne am na tegtal yu wér yoo xam ne mën nga ko caa delloo ci sariya ndax diine doo dugg ci menn mbir rek daan ni lii mooy li am ndax dafa am li ñu tuddee adillatun qat'iyya am adillatun zanniyya am na tegtal yoo xam dañoo jàpp ne rek lii la wund ñu jàpp loola waaye am na yoo xam nag dafa nekk lu dog loo xam bu aaya bi waxee dafa leer ñu xam lii lañ ci jublu waaye nag yow daal di bëgg a utiliser sa xel daal di lii rek mooy dëgg maanaam lu dul moom du dëgg loolu moom boo ko defee maanaam njuumte da cay dugg bu ko defee loolu moom la ñu tuddee tatarruf di junj lenn ci ay yoon yoo xam ne mooy yoonu saafara ak yoo xam ne itam dafay nekk ay ixtiraaxaat bu ko defee mbir boo xamee ni lii mooy sabab bi dana la dimbali nga mën a xam la nga xam ne mooy sabab la bu ko defee nga buddi ko ci reen ya ndaw ñu bari li leen yóbbee ci tatarruf googu mooy ñàkk a xam wala xam-xam bu desee ñor mag ma ko daa wax naa xam-xam bu ñorut xam-xam bu xaay musiba la ndax day yóbbu ci nit ki ma jàpp ne xam na te fekk xamut bu ko defee ndaw ñi dañ leen waajal ci xamal leen xam-xam bu leer ba pare dugal leen itam formation ndax ñu bari ñuy génn dem ci tubaab yi di yor jikkoy tubaab di ko indaale wala ñu dem ci naar yi di indaale culture naar dara waralu ko lu dul dañ leen a jàngal ba noppi te formé wul leen nit ki boo ko jàngalee te yeewoo ko ba mu ni jar xam li nekk ci biti yeewoo ko boo demee day yomb keneen dugal dara ci boppam ñun nag problème boobu lañ gën di jànkuwanteel mooy dañuy yar nit ki jàngal ko ba noppi waaye duñ ko def formation bu mat bu ko defee bu génnee rek day yomba yàq xam na tuut te nit ki nga xam ne moo koy jàngal dafa gaaw a mën a jeexital ci moom bu ko defee dañuy dem sol ci boppam maanaam yeneen ba noppi gëmloo ko nag ab daa ya léegi boo demee na ngay woote ci wàllu diine waaye bu ñuy woote itam li seen problème mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'isa am ñoo xam ne ñuy doxalee daray hikma amu ca daray maw'isa amu ca bu ko defee loolu nag bokk na ci li nga xam dafa yàq lu bari muy tataruf googu moo ko indi bu ko defee nit ki itam boo koy jàngal da nga koy yee da nga ci boole di ko yee mu xam li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy yëngu ci wetam Sëñ Fall daa waxee ne leen maam Cerno jàng naa dañoo jàngal bañ ne ar mu yar nu bañ ne nër waaye mu yee nu bañ ne jar nit ki bu fekkee da nga koy jàngal te yeewoo ko itam du xam danger bi nga xam ne moo nekk ci wetam bu cee dugg du ko tey waaye nit ki da nga koy yee maanaam ci ñàkk ci réere diine lim la mën a jural ak ñi nga xam dañoo nekk ci diine ba noppi dégg ko déggin woo xam ne nekkul déggin wa jub nga xamal nit ki seen danger dana tax loolu ëllëg mu koy bàyyi xel xam leen bu baax a baax bu ko defee loolu itam bokk na ci li ñu ciy dimbali mooy nit ki bu fekkee da nga koy yóbbu muy jàng na nga seet ña koy jàngal na nga seet fa muy jànge rawatina jamono ji nga xam daanaka jëratul di génn ndax fi mu nekk ni boo demoon bu ubbi école sax wala nga ubbi université bëgg ñu jàngale na nga seet ñi nga xam ne dëppoo nañu maanaam yor nañ identification bi nga xam ne moom nga soxla ku yor yarub murit di dox doxinu murit jàng-jàngaleem sëriñ bi boo ko defee nga tànn ko mi noonu indi ko ngir ma lay jàngale say gone Warif media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media